ki ministre bu doon powum langa buri la ñu ne buree ngay bëgg a ñor ubbi l'observateur ci ndajem conseil des ministres bi woon démbu ci àllarba ji fa la jëlee dogalub ne bépp ministre bu nekk ci gouvernement bi weeru août wi di bëgg a teru laata muy jeex na nga dem ci OFNAC leeral ji fa li nga toogaale ci teranga maanaam na nga fa dem defi sa déclaration de patrimoine ni ko loi numéro 2014 bi santaane la Sénégal nañu ab di ultimatum la leen jox ngir ñu dem déclarer ji seen patrimoine grand place bind ci xëta mu njëkk ne rapport yi waa inspection générale d'État def ba jox ko président Macky Sall keroog rapport tàmbali naa juri conséquence ne tax na ba Macky Sall jël dogalub lu ñut ay ministre am journal bi xamal ñu ne déclaration de patrimoine googe yamu rekk ci ministre yi ak ci moom président de la république njiital assemblée nationale ci la bokk njiital conseil économique social ak environnemental ci la bokk ak képp koo xam ne xaalis réew mi dafay jaar ci say loxo vox populi nañu ngir ak cellal am ci ni ñu yore alal réew mi moo waral président Macky Sall joxi ministre am ab ultimatum mu dib appal na leen avant fin août ñoom ñëpp nañu dem OFNAC defi ji fa seen déclaration patrimoine leeral fa seen am li am ci rapport yu IGE yi enquête dina kay gis na ne moo merloo Macky Sall ba tax mu fudd appal gaay mi ñeen fukki fan ak juróom ngir ñu dem déclarer ji seen patrimoine les éco nañu mag def njëkk xam te boroom xam-xam yi nee nañu ko wax feeñ dogal boobee mu jël démb moom président Macky Sall wane na ne dañoo jàddu yoon te it nangu nañu ko wax ji kay les éco nañu moo de lu tax mu taxawal ab gouvernement mu toog ba nit ñi fàtte fukki weer ak juróom muy soog a suliwaat waxi dem OFNAC defi ji déclaration patrimoine source waane ko ay ruube la li mu wax démb njëkkul démb bu doon aw way la ñu ne booy na noppi nit ñi inspecteur yu inspection générale d'État yi def nañuy rapport suli ci ay mbóot yu ne weng Macky Sall ne ay ministre am jug leen dem OFNAC déclaré ji seen patrimoine wax joojee jaruta xaati goñ ba nit di ca yéem mu ndax du lu bees tàngal ceeb la waruta yëngal kenn yi yëngal réew mi ñeenti weer yi ñu génn journal l'Observateur xëy na leen génnee ci xëta mu njëkk ay cas garaaw la leen journal bi tuddee fukki mbir lañu ak ñaar mbirum ministre environnement Abdou Karim Sall ak i koobam Mansour Faye ak ndimbal li ñu ko séddaleloo te mu làmboo ay rëq-rëq yu dul jeex loi d'habilitation ba ñu defal président Macky Sall ci assemblée nationale coowal Senelec ak Akilee décret honoraria ga ñu def ca conseil économique social ak environnemental mbirum Bati Plus waxi faux médecin bii di docteur Samba coowal per jëm yi ñu doon wax ci membre yu comité suivi fond force Covid-19 statut fédéral bu ba ca Ndar coowal littoral bi suufas ndengaleerle ak siiseloo ki saagam yi mu doon tifar bu yàggul l'observateur nañu yi mooy fukki mbir ak ñaar yi nga xam ne xew nañu ci réew mi ci ñeenti weer yi ñu génn te lu ci nekk ba mu xewee askan yu bégguñu ci latir bi nañu ñiy wàññi scandale yi suuf yi ci réew mi bu ñu teel a toqi ndax amaat na beneen scandale suuf bu rëy buy xeeñ ci réew mi littoral bi ñuy caxat-caxate di ko dagg di ko joxe pàkk baa ñi koy jaay yëfee jeexagul ne ca ginnaaw palais de la république plage ba fa nekk di Anse Bernard gaay ña ñoo ngi sàkkal pexe littoral ba état bi ci boppam moo jël ñetti hectares yi suuf foofee jaay ko ab privé bu fekk baax Afrique du Sud ngir mu tabax ca l'hôtel loolee des koy soog a yëg rek waaye laatir bi nee nañu ak déggu am na bu yàgg ci diggante ñaari parti yi parti socialiste ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ma ko jiite woon le témoigné nee nañu bu mu génnee àdduna ak léegi démb ci la def at démbit gaayu parti socialiste yi fàttaliku nañu ko bu baax a baax moom Ousmane Tanor Dieng anki dina kay nañu fa mu bàyyoon parti ba muy faatu moom Ousmane Tanor Dieng daanaka fa la parti socialiste tollu ba léegi Sud Quotidien xëy di ko dëggal ci xëta bu njëkk ba bind ne Ousmane Tanor Dieng ñi mu bàyyeel parti socialiste la ñu ne woon moom la ñuy def ci parti bi mu di dajalewaat njabootuk socialiste gi fa ñu ko waxee woon daanaka fa la yam yëf yi demul cëng dikkul mbaylaar ñu dikk ci coronavirus bi ak source mi ñu bindal ci xëta bu njëkk ne koppar yi ñu génne woon teg ko ngir xeexee ko Covid-19 bi koppar ya yokku na léegi 64 milliards la ñu waxoon léegi ma nga ca 77 milliards ndax yokku nañu ca yeneen fukki milliards ak ñett lise ko nañu ubbi nañu jaww ji démb ngir nit ñi mën a jël seeni avion di tukki di dem ak a ñëw waaye yëf yi am na lu ciy ñuul li ciy ñuul journal bi nañu moo di tukkikat yi balay kenn du dugg ci réew mi baa muy génn ci réew mi danañ la defloo ay test yoo xam ne fukki junni yu manqué ñaar maanaam 40 000 francs nga cay fay. xam naa ne da ngeen am melokaan. femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne. xamoo lu ma la bëgg a yëgal. mu ne fu ma jaxaani xëy be paase xëy waay. man dama indi problème. yëpp yaa ko teg sa bopp. ay xarum mbote ay. Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération. Les maestros les plus puissants de la comédie vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm. Ak Saner, ak Mbondoumbe, ak Saner, ak Ñanko, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7. dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma surtout yéen aawa yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom. jënd ci ñaari xar
ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année tabaski benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal. yaa tegg lii. waaw. bu ma jëkkati nga ni mbote. waaw loolu mooy. neel kuy. kuy. yaay sa papa dina na ko yow. ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax kii ba yeboo nga ray ko saraxa ko wala nga maye ko xool noo def ak moom. man liggéey laa xam guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaam bëgg nga ay kebetu nag ba ay wax. yow lay kii tëbel. ya papa dugal. papa yow nelawaan bu bon nga am ni nga nelawee baaxul dara ah. tabaski ci fajar laa ko jël inshallah. naa la ko indil ba ca kër ga. waaw baax na naa la ko indil ba ca kër ga jërëjëf. jërëjëf ni ma mbokk ya. da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu. waaw dama bëggoon xar bi tëbu ko. waaw loolu kay yow kay. kay xewal la yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat dee xar ak ay si loolu. yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko tarap lu ne loolu baaxul dama laa bëgg nag xam ne ne amul à distance amul danger moo tax amul danger léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw gis nga am naa karaw. fala xar mi lu mu toll ah. tons xar bi maa ngi koy xont li nga may jox yow maa ngi koy def mais li xar bi di def day tiire rek. xar bi day tëb rek. tëb mooy lan. xamoo luy tëb. ana gawsu Kole neel gawsu mu indi jaasi gaaw xar maa ngay dee ma ngay dee nee ko ma daw si gaaw gawsu. la ilaha illallah. liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indi xar mu corona kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona nga ne ma déedéet góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube lii yëpp yaa ko def waaye nag auto solution. da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb. bii dafa noir et blanc. xoolal déet c'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi. déet xoolal. nga ne ko bëy ngay tabaskee. kan ci sama yumpaañ. sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom moom ndigal lay wéyee di. baal di jël décision sama ginnaaw. per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi bu wax du bëy. boo fa waxee bëy ñu def waxu bëy laa bëgg nga teg xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee bëy yi fu mu xam nañ jëm neel waaw. neel waaw yar réew waay. comme maa ngi ndax sama bopp rajo noppi bu jooy kilifa da jooy noppi naa. lii lan la. léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll wa. am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na. tons yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo loolu noo koy imaginer action bu rafet la de. per gu xar tas na këram. per bu xar tas na këram. per gu xar tas na këram. per bu xar tas na këram. xippi leen seen bët yi xool. fan lay xewee Sénégal7.com foofu lay xewee. bés ni nga tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi. Diop kaay teemaa ne yow Diop kaay teemaa ne yow. du ko nelaw Diop taxawal ci buntu bi. doo ko fi nelawee la dem ne yow Diop. kër gi kenn doon fi. rey na papa ja. wala sax balaa paa yi di ñëw. nañu rey xar bi ba pare parce que jël. ban xar nga wax. Diop xar mi ko fi rey ma toj sa waay. Diop yow. wi ma jaamite yooyu yëpp day dudd da ngay duddoy wax ji den na yet ngir yaay den nay. jaamite bàyyi nay def waay yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. waaw kay den nay. dama koo dagg de. lu tax lu lekk ma ne dañoo lekk dugg laa wax. dafa gën ñu lekk dugg. moo leen gën fuuf boo ko joxee dugg bi ma rey la. lu leer naa la wax. reyal. dégg nga li ma la wax rek na daal xar mi du lekk dugg. dinaa ko xanaa ko tey nga jox bëgg a toppatoo xar mi. Modou Lo. quatrième victoire. Modou Lo. am colla. am colla jàpp tànk bi am colla. dana ko mbot. daan na ma. xar mi li ko dese ci dund. fii ak 3 mois. su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee ko. balaa moo dee ñu rey ko. xanaa ñu rey la yow. xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee. boobu nga wax ni. kii. Kor Joor Jenge. arrêté kaay. Kor Joor Jenge moom. waaw noppi leen. sunu cosaan doy na kan doy na. fi ma tëdd bu delloo sama wax ma des la nga dem. taa yéen ma paa bi. kan waaw xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal dañ koy bàyyi si mbedd bi. waaw ñu xam ne am nañ xay kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar. waaw tey tabaski ren moom day neex day neex jàppal. sama day. Jamite nii na ma yéene paan bi yow. dogal nga tam ba ma def la fi kaj tool yi. doyul wax bi na de. ndax xay mi. waaw. yow tey yaay sëyam sa yaay.
bay ma la bay ma sëriñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fay bu tooba yaay tey ngay dugg mag dugg si na monsieur ak madame sëyam bi nga taxaw ci mbir lu nga xullu rek nga wax Fallou Diop ñoo Fallou Diop mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi xam naa bay day xam papa xam nga ran ko dem bay ko xam la rek wa bay na bay Diop da nga rew yaa ngi xaru de ñu lekk xam du fi yett xam du fi yett xar bi du fi yett xar bi du lekk sa ñaaway bi nga mel ni xar mi yow dama lay rey de ma ne xar mi day lekk xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi boo leen bëggee la lekk ngeen wuti ko xar mi day lekk Tabaski ren gi nan dem seeti baar Sénégal